salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa àddina bi yëpp maa ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant man la Aïcha Koné bu Sen Petit Gallé. je peux dire que ne benn famille la boo xam ne ñëpp a bokk ndey ak baay nekk loo xam ne boo ci xasee ba dugg rek dugg nga si en fait comme si que am nga deuxième famille daal c'est ça. Petit Gallé je peux dire que li ma apporté bëri na. Comme ni ma ko tàmm di waxee mënuma lim yëpp li ma apporter daal lu may mën a wax daal mooy que j'ai eu la chance bokk ci Sen Petit Gallé. waaw ku ci nekk ci All Star yi jaar nañ ci bu ñu amee lu ñu leen di wax mooy que ñu gën a góorgóorlu concentré wu parce que ñoom ñett ñi dem muy Babs muy Nafi muy Ami ñoom ñëpp a mën waay juste concentration ku ci def moindre faux pas rek da ngay dem di leen wax ñoom ñëpp ñu concentré wu parce que voix yu neex la ñu yore. waaw ñun nag ku nekk xam na ne ñoo ngi ci Prince Art ci ay loxoy Prince Art la ñu nekk suñu label la ñu nekk ñoom ñooy xool heure bi ñu bëgg ñu génne ñu suñu single comme ni ma ko tàmm di ko waxee parce que je peux dire que wax bi réseaux sociaux bi miin nañ ko waaw comme niñ ko tàmm di ko waxee incha allah une fois que mu génn moom ça va chauffer. Sen Petit Gallé moom may chance ma gisante ak Viviane ci Sen Petit Gallé la ñu xamante mu doonoon nag sama rêve parce que je peux dire que moom moo ma dugal ci musique moom moo tax ma bëgg way genre bi ma ñëwee je me rappelle première fois bi ma ko gisee je pleurais comme une folle comme ça parce que dama doon toog di wax sama yaay bu ma demee Sénégal ba gis Viviane et tout genre mu nekk rêve ci man mais man ak moom suñu lien ci Sen Petit Gallé la nekk. non xamantewuñu bu baax mais suñu lien ci Sen Petit Gallé la nekk. waaw di leen wax ñoom ñëpp ñu jàng parce que Tata Ngoné pour que mu jël la Sen Petit Gallé il faut que nga jàng aussi am ay moyens ñëw genre nga discipliné et tout genre juste surtout nit bu discipliné parce que même bu fekkee ne mën nga jàng tamit te yaruwoo Tata Ngoné do am ak yow affaire moom xale bëgg na ci nga yaru mën a jàng dalay def comme doomam bi mu sukk jur.